ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi. wa a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala muhammadin wa radiyallahu an xadimihi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba tey rek ñuy wéyal ci plateau yi nga xamante ni ñu koy amal ci confédération bi ñuy dalal sëriñ Sidi Diop jóge Touba Veneto ñëwoon ci confédération bi ci li nga xamante ni rek moo di war a jëmmal wala matérialiser bëgguk Cheikh Mouhamadoul Mountakha tam sas ko waa Touba Italie. sëñ Sidi baanaam bi ngeen ni ma ko wax laajee sa yeneen mbokk yi rek bi ngeen jotee ci ndigal li Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati kàddu gi ñëpp doon xaar ni communauté mouride bépp la ko sas mu ni Touba Italie ma ci doy loolu lan la def ci yéen. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi santaat Serigne Touba bu wér di yëkkati suñu kàddu ci képp koo xam ni yaa ngi Touba Veneto di santaat bu baax Serigne Touba di santaat bu baax Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. liggéey bi day wax dëgg yàlla doon na liggéey boo xam ni bim agsee ci nun de kawe na lool suñuy njort ndax liggéey bu sëriñ bi yëkkati jox ñu ko am yaakaar ci nun kon nun deseetuñ dara lu dul takku fas yéene liggéey boobu ndax amuñu benn liggéey boo xam ne fii ci Italie liggéey boobu féete na ko kaw kon moo tax lépp loo xam ne dañ ko jàpp ak lépp loo xamante ni dañ ko war a def nañ ci sóoraale te xam ne lii mooy farata ji ndax kat boo dee julli gis farata wax dëgg yàlla farata ji day ëpp solo lool ndax farata moom toujours ci julli lay jóge te julli nag doon na loo xam ni kenn du ko sàggane kon liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne sëriñ bi moo ñu ko jox kon kenn waru koo sàggane kenn ku ci nekk war nga cee def loo man ak loo mënul ndax kat am na ñu bari ñu ko bëgg te mënuñu ko am kon ñun suñ ko amee nañ sant yàlla nañ ci yàlla defal ngërëm ba liñ ci bëgg lépp suñ Tuubaa defal ñu ko incha allahu rabbi. jërëjëf sëñ Sidi ba léegi Touba Veneto yéen nan ngeen organisé woo wala nan ngeen war a mën a ñaaxe ña fa dëkk ca gox ba moo xam ñi nekk ci daayira yi moo xam ñi nekk ci kër yi la ndax am na ñoo xamante ni léeg-léeg duñ tënku sax ci daayira yi. maanaam nan ngeen leen mën a yéen galvaniser ba ñëw bokk ci liggéey bi nga xamante ni njariñu àdduna ak alaaxira la. waaw liggéey bi de damay wax rek ni képp ku sàggan bam raw la gaw ma ni deeti nga ko mën a dabatu te liggéey la boo xam ni boo ko deful say moroom ñëw def ko ndax dañoo amul lenn lu gën a kawe liggéey bi te nun de fas nañ yéene nun waa Touba Veneto kenn duñu mën ci liggéey bi ñi nga xam ni sax ñëwuñu daayira dinañ xool nan la ñuy demee ba dox ba seeni kër fas yéene tàgganti la fa ne ngir defal leen ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi ndax amuñu lu gën liggéeyu sëñ Tuubaa bi kon su fekkente ni sëriñ bi sas nañu liggéey kon amatuñ kendal amatuñ lu ñu noppalu sol suñu dàll comme na ko sëriñ nañ ko daan defee ca mag ña ba li sëriñ bi bëgg mu am ko ci noonu incha allahu rabbi. mel ni mooy jëwriñu ji nga xamante ni moom lañ yabal mu jógee Touba Veneto ñu xaar ni benn jëwriñ rek sëñ Sidi Diop ñoo ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla na liggéey bi sottee ci suñuy loxo ñu jëbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba mu sumbaat yeneen liggéey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi